Tanim TV information culture sport ak Tanim TV li ñu déggoo ñu ànd doxal ko li ñu wuute ñu maslaa ci Tanim TV gis-gis bu leer. ministre éducation nationale Moustapha Guirassy di ko yóbbanteem nuyoom ci kilifaam yi nga xam ne ñoom la fi teewal tàmbalee ko ci président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñoom ñi nga xam ne ñoom la fi teewaale fii ci tur boppam di leen sant bu baax di leen gërëm ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci yitte ak taxawaay bi nga xam ne def ngeen ko ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu ko ñor la jàng ak xam-xam ci yoon wu ci tàmbali ci lañu waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha nag suñ doon da ko ci beral ak cër tàmbali seen programme bii tey ngir xool ne dëkk bi kat njàng mi bari na ci loo xam ne jànqal na ndax am na ci ñoo xam ne ñi ngi jàngale waaye programme yi ñu yor xëy na melu na war a mel kon ñoom nag ñu jàngatal ko yaatal ko kenn génn ci defar ko programme bi activité kon lii ndamul Sëriñ Tuubaa la ndamul lislaam la waaye ndamul Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu tax suñu borom defar ko ci cër bi mu ko def muy loo xam ne sotti na mat na sëkk tab ba faaw day gën di yëkkati ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ginnaaw jotaay bu am solo bi nga xam ne defee nañ ko fii ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim pour l'éducation et la formation de Touba délégation ministérielle bi ànd ak soxna Maam Khary Mbacké mi jëwriñu fondation éducation pour tous à Touba ñu dégmal nag université Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk fii ci Ndaam Al Azhar bi nga xam ne Serigne Mame Mor Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada mooy kilifa gi. fii nag fondation éducation pour tous bu soxna Maam Khary Mbacké def fi tabax juróomi salle de classe yu ànd ak bloc sanitaire may ko waa école bi ngir njàngale mi gën a mën a yaatu mu dippee ko nag soxna Maam Ramaloo mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Mame Mor Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Mourtada waaye it soxna Maam Khary Mbacké yamu ca fondation éducation pour tous dajale fi nag lu ëpp 300 enseignants yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi di fi jàngale ci école publique yi ngir waxtaan ak ñoom ci programme bii nga xam ne ministre bi validé na ko nan la ñuy def ba kenn ku ci nekk ci ñoom mën koo tasaare ci mbooleem école yi nekk ci Touba ak li ko wër kàddu yi mooy yi nga xamante ni bi soxna Maam Khary yëkkati na ko ci kanamu jàngalekat yi ànd ko ak délégation ministère de l'éducation nationale. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay di tàmbali kàddu gi nag di nuyu Serigne Saliou Mbacké di Cheikh Mouhamadou Mourtada directeur institut Al Azhar di nuyu mboolem enseignant yi fi teew di wax ne que kàddu yi tey dañoo am bis bu am solo muy bis bi nga xam ne monsieur le ministre de l'éducation Moustapha Mama Guirassy dafa ñëw ngir valider programme Serigne Mountakha Bachirou bi depuis 2018 ba 2022 la noppi mu amoon validation institutionnelle tey nag ministre bi validé ko yónnee ñu note bi waaye tey mu ñëw di installer comité de suivi bi liñ doon def fee nag ci université Cheikh Ahmadou Bamba ba mën nañoo wax de que yéen ñii lañ ko doon defal ndax yéenay acteurs yi nga xam ne di ngeen a nekk sur le terrain di pratiquer maanaam ñun lu ñu wax lu ñu yéene lu ñu ràbb buñ noppee ci seen loxo lañ koy teg ngir ngeen jàllale ko ci tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba ak li ko wër kon yéen enseignants yi dañ leen di jërëjëfal moo tax bi ñuy def programme bi ñu ne dañ leen indi fii former leen leeral leen programme Serigne Mountakha bi waaye ñu leen di wax ne leen daal liggéey bi lii la Touba day dëkku xam-xam di dëkku diine ñun nag Serigne Mourtada yoroon wàllu école institut Al Azhar yi liggéey bu rëy ci xam-xam kon mënuñoo bañ a ñàkk yëngu ci wàllu xam-xam ñu créé fondation éducation pour tous à Touba mooy njàng àq la ak yelleefu bépp xale boo xam ne dafa judd dañ koo war a jàngal jàng nag bu ñu ko waxee dafa yaatu bu ñu waxee jàng ñu ngi tàmbalee ci jàngam alxuraanul karim waaye bu xale bi noppee nag sañ naa jàng li nga xam ne mooy français wala anglais wala arabe ndax yooyu ay langue la ci biir loolu nag dañoo fekk ne programme Serigne Mountakha bi dafa tënk lépp
ñu jébbal leen ko bëgg enseignants yi nga xam ne ñoo nekk ci école publique yi ak yi nekk ci école privée yi rawatina nag yi nekk ci école publique yi ndax seetlu nañ ne école privée booy ubbi Touba école privée da nga naan franco arabe waaye école publique yi fi nekk français classique lañ doon jàngalee mooy français programme français bi nga xam ne moo am ci réew mi yépp jàpp nañ ne nag bu ñu jógee fii comme validé nañ programme bi ci ndimbalu IA ak IEF bu Mbàkke jàpp nañ ne programme bi dañ commencé di ko jàngale ci biir école Touba yi ak li ko wër ma yóbbante nag délégation bii fi teew Touba dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu éducation publique jafe-jafe yi mooy lan mooy salle de classe ngay dugg Touba fekk fa téeméeri nit ak lu topp école Sëñ Abdourahmane bi ñu doon bëgg a dem léegi double filit la bu ñu xëyee téeméeri nit ñooy jàng ci classe bi bu ngoonee téeméeri nit jàng fa muy 200 personnes par classe loolu xam nañ ne wax dëgg yàlla jàpp nañ ne Sénégal fi mu ne nii jàppoon nañ ne romb nañ double filit école Sëñ Thierno Bousso bii nga xam ne matul 200 mètres ak fii ñu toog école ba lépp abri provisoire la amul tabax lépp abri provisoire la am na xale yoo xam ne dañuy lal ay xottu saagu di ci toog di jàng li fi nekk ci abri provisoire maanaam effectif bi nga xam ne xale yi nga xam ne ñoo nekk ci biir de salle de classe yi bari gi ñu bari loolu Touba rek nga koy gis ñu leen di ñaan nag bu weer wii del see déwén ndax journée bii journée de l'éducation à Touba lañ koy tuddee incha allahu rabbi fas yéene nañu bu déwénee ñu feete ko ñuy ñaan nag su boobaa ñu ne jafe-jafe daaw yi kat fii la toll woon waaye am na lu ci wàññeeku bu loolu jàllee fii di Touba daanaka mën nañoo wax ne CM amu fi lycée amu fi xale bu fi jàng boo amee entrée en sixième da ngay génn Touba te loolu nag muy yàq xale yu baree bari seenum njàng ndax bu dee xale bu jigéen am entrée en sixième à 10 ans ou 12 ans ñu bëgg koo génnee Touba yóbbu ko Mbàkke wala Kayre Mbay wala Touba Fall wala Touba Belel buy daw ay 15 à 30 kilomètres ngir mën a dem jàngi bu ay waajuram dëgërut dañ koy yàqal am njàngam ñu jàpp nag ne gouvernement bii fi nekk dañoo woote dañoo ne woon dañuy faj injustice te jàpp nañ ne loolu injustice la ndax ñun Touba lañ dëkk waaye ay sénégalais lañ dañoo am droit à l'éducation tey kon bu ñu xeexee ba sëñ Mountakha defaral ñu programme muy programme franco-arabe islamique am nañ droit nag ni xale bi dëkk Mbàkke wala xale bi dëkk Fatick amee droit xëy dugg ci école am dox même pas 1 kilomètre mais doomu Touba am na droit boobu tey dañoo bëgg ngeen defaral ñu ay école population bi nekk Touba muy 2e département ci Sénégal ñu naan 29 écoles publiques moo fa am loolu wax dëgg yàlla xam nañ ne jaaduwut man de biir Touba commune man xaw ma fi lycée man xaw ma ko man maam xari lycée bu fi am privé la te y a 600 écoles privées yoo xam ne mi ngi biir Touba 600 écoles privées ak 29 écoles publiques loolu injustice la loolu nag mooy ku sa doom am na jàng ku sa doom amul bum jàng li ñu bëgg tey néew ji doole benn yaakaar rek la am muy jël doomam dugal ko mu jàng mu mucc ayib loolu tey moo ñu may ñu am président bu mel ni président Diomaye Faye am premier ministre bu mel ni premier ministre Ousmane Sonko loolu doomu Touba yi dañ ciy am droit dañoo bëgg a jàng li ñuy daj ci transport bi metti na li ñuy fayalee suñu doom yi ñu jàng metti na dañoo bëgg nag jafe-jafe yooyu ngeen fajal ñu ko loolu daal moo doon kàddu yi ñun nag fondation éducation pour tous mettre na à la disposition ay terrain yoo xam ne wane naa ko ngir ñu def fa ay collège ak ay lycée ñu def fa ay collège ak ay lycée yoo xam ne dañ ko jënd suñu xaalisu bopp jàngale fa nag programme Sëñ Mountakha bi waaw loolu daal lañ amoon ci kàddu yu ñuy yëkkati ñu ngi leen di ñaan ngeen dellu ci jàmm xam nañ ne toogaay bi yàgg na sant nañ leen gërëm nañ leen jërë ngeen jëf. di jiital ci nuyoo bi le ministre conseiller auprès du président de la République monsieur Fall di nuyu le conseiller technique en éducation du premier ministre monsieur Doudou Dieng di nuyu sëñ Saliou mi nekk directeur général ASAR di nuyu soxna Mame Khary mi yor fondation éducation pour tous à Touba di nuyu directeur ak chef de service yi ma àndal yëpp ma mën ci citer directeur des arts directeur de la formation de la communication mi ngi fi directeur des constructions scolaires madame la doyenne du chef le chef de division enseignement arabe
le chef de division éducation enseignement privé ak ñeneen ñi ñu àndal ñëpp ak waa DRTS di leen wax ni dama ñëw fii ci ndigalu ministre bi di ñëw pour vraiment encourager enseignants yi ci formation bi ngeen doon def tey yàlla def na jour bi ngeen def formation bi ci même jour bi la ñu def une validation institutionnelle du nouveau programme boo xamante ni éducation à Touba ma bëgg a woon ni acte boobu avancé boobu ñu def tey moom mooy tax xëy na soxna si li muy laaj yu bëri mën a nekk ndaxte pouvoir temporel ak pouvoir spirituel bu ñu déggoo ci la ñu mën a def lu bëri ñun ñëpp constaté na ni njàng mi à Touba ci école publique bëri woon na ay tolof-tolof parce que xëy na amoon na ñàkk déggoo ci parents yi li ñu bëgg parce que éducation offre d'éducation bi nag dafa war a correspondre ak demande d'éducation te demande d'éducation à Touba c'est plutôt une éducation spirituelle Touba wax nañ ko léegi cérémonie bi li leen soxal yépp mooy diine li leen soxal mooy sëñ Touba képp ku jël seen doom ne da nga leen di jàngal te gisu ci loolu moom gisu fa jàng loolu nag je crois que avec les nouvelles autorités def nañ ci jéego bu rëy tey ba nga xamante ni sur le plan officiel le programme bi ñuy jàngale Touba waa Touba dañ ci seen bopp bu boobaa nag jàppale Touba day dootul jafe parce que comme déggoon nañ ci ay terrain disponible na espace disponible na je crois que état dina gën a mën a investir ci Touba andi fi ay collège andi fi ay lycée avec un programme conforme à ce que waa Touba bëgg. éducation Touba à partir d'aujourd'hui dina am jéego yu rëy yu mu def di ngeen gën a sant ñu nekk éducation Touba ci éducation nationale la bokk li soxna si wax dëgg la Touba si Sénégal la bokk même bu fekkente ni Touba am na volonté am na engagement xaarul kenn mais aussi war nañ ko fekk ci loo xamante ni c'est le devoir régalien de l'État du Sénégal mais comme je l'ai dit xëy na fallait que ñu am déggoo ci li Touba bëgg déggoo ci république bëgg parce que dañu war a concilier fii république mais concilier ko avec suñu valeur spirituelle yaakaar naa ne gis ngeen la nouvelle vision de l'éducation nationale bëgg nañu avancer bëgg nañu développement durable mais liñ njëkk a bëgg mooy ancrage sur nos valeurs endogènes et culturelles et spirituelles te ancrage boobu boo ñëwee Touba boo ne ancrage ci valeurs spirituelles ñëpp liggéey suñ Touba la ñu xalaat donc bu ma fi jàngalee te jëlal loolu en charge et que officiellement ce programme là est intégré moo tax ma leen di ñaax yéen enseignants yi li ngeen mën ngeen gën a góorgóorlu pour respecter programme boobu gën a góorgóorlu pour defee ko ni ñu ko gën a bëggee mais gën a góorgóorlu aussi pour permettre ñu koy améliorer di ko évaluer vous êtes des pionniers yéen fi njëkk a commencé dawal officiellement ci école publique te lii ñu gis fii murit du Touba kese lii ñu gis fii mën na dem feneen ak feneen ak feneen parce que Touba mooy bastion mouridisme Touba pour ñu murid fii ngeen ñëw mais murid yaa ngi Sénégal yëpp te lii ñu bëgg am Touba mën nañ ko bëgg am feneen mais li ngeen di wane ci programme mooy tax ñu ñëwee ko yóbbu feneen ak feneen donc am ngeen sas bu rëy parce que yéen ay pionniers yi ci lu bees lii ñu dugal ci éducation et que Sénégal loolu la bëgg tey wax nañ lu am solo ministre bi wax na ko répété ko mooy souveraineté bis bu ñu demee bay jàngalee li nga xamante ni loolu lañ sentir loolu lañ bëgg bis boobu dañuy jàpp ni on même indépendance ci éducation. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor